ak waa àdduna ak patriote yeeg képp koo xam ne yaa ngi ñuy suivre rek maa lay nuyu bu baax. waa di commencer ci woo ñëpp ci manifestation bi ñu am suba vendredi pour la libération des détenus politiques vendredi le 10 novembre incha allah mooy suba 15h départ bi nekk fële Jet d'eau rond-point Jet d'eau la ñuy déparé arrivée bi nekk rond-point Liberté 5 incha allah. waa di waxaat sénégalais yi rek que ni détenus yi nga xamante ni ñoo tëdd ci kaso bi yaakaar naa xeexal seen réew moo leen tëral foofu tey ñun bu ñu leen seetaanee dañ leen a wor parce que ñun ak ñoom ñoo nekkoon ci biti doon ko fayet doon ko jaayante ñu jàpp leen tëj leen injustement parce que lan parce que dañoo nekk di xeex dëgg di xeex liberté Ousmane Sonko fee mu tëdd ñun ñoo tax mu tëdd fa ana patriote yi doon woote doon jaayante ne ñoom dañoo bëgg changement ci réew mi dañoo bëgg changement Sénégal man patriote yooyu laay laaj fan lañ nekk léegi parce que léegi gis naa ay événement ay leneen lañ tal te découragé n'est pas patriote te képp ku découragé war nga Ousmane Sonko képp ku découragé war nga sa réew man damay toog di am lu ma métti jamono ji ana ñan ñoo fi nekkoon ba tax ñu tëjal ñu TikTok yeeg réseaux sociaux yi ana ñi fi nekkoon doon ñu xeexal bañ tëjal ñu internet bi tey may nañ ñi ko tëjoon ndam ba ñoom talatuñ ñu sax waa diaspora bi ma leen di interpeller bu baax képp ku bàyyi sa loxo war nga Ousmane Sonko te dafa jot yéen diaspora bi ngeen bàyyi foofu ñibbisi parce que France bi ngeen nekk ñi nekk feneen ak feneen France 80 millions d'habitants lañ suufu France amul dara ñun on est 17 ou 18 millions d'habitants suñu source suñu suuf am na ressource yëpp te ñun France lañ bëgg a dem lan moo tax amuñu njiit yu baax te loolu ñun ñoo koy xeexal suñu bopp France amul benn ressource su nekk 80 millions d'habitants ba pare ñun ñu bëgg fa dem la révolution française moo ko indi ana suñuy doomu réew ay mineurs lañ jàpp tëj leen ci kaso bi ay mineurs ñoo xam ne seen place école la dem jàngi école ñii université ñii dem dimbali seeni waajur ñu dem jàpp leen tëj leen ci kaso bi parce que dañoo bëgg seen réew ay jigéen ñu tëj leen ana ñu bëgg seen yaay yi seeni sœur ñu jàpp leen tëj leen ci kaso bi ñun ñu toog croiser les bras comme si dara xewul topp ay événement état bi jël ay événement fii ba décembre ñu xeex loo xamante ni depuis des années ñu ngi koy xeex ba mu des 3 mois pour Sénégal changer ñu tegal ñu ay événement ñu nar ci concentré wu da ngay dugg ci réseaux sociaux sax pour nga gis actualité c'est tout un problème gars yaa ngi dugal ay divertissement ñii ñu ngi dugal leneen man ñi mbubboo patriote ñooñu laay interpellé xeex bii du xeexu Ousmane Sonko xeex bii du xeexu détenu yi parce que jàpp nañ leen ba pare ñun ñu fi des lan mooy suñu rôle xeex bii du xeexu ñu tëj ñu rey ñu tëdd ci biir armeel yi am na vidéo bu nga xam te ne ci biir xeex bi kooku dafa ne fexe leen ba liggéey bi bu mu échec na ngeen jàpp ci projet bi te kooku mi ngi blessé bañ naan kii day dee mais xelam mi ngi ci ñun ñi nekk ci biir kaso bi su ngeen fa demee dañ naan leen yéen maintien leen ñun ñu ngi ci jàmm ñun ñu bëgg a baisser les bras neexul ci xol ay nit xeexal ñu bañ tëj leen kaso ñu toog fa ñi leen nekkal fii dem nekk ci ay divertissement ay nit xeex ba ñu dóor leen bal ñu dee seen waajur gis ko am ñeneen ñu war a parce que projet bi relais la kii bu dawee ba daanu keneen dafa war a jël relais bi continuer projet bi relais la man patriote yi laa am lu may waxal événement yi fi am ak programme yi état bi teg nii ngeen fay dem suba am nañ lu gën a important muy manifestation pour ñu libérer détenus yi nañ leen bàyyi ñu ñibbi seen i kër ñu am na suñu nga xamante ni seen waajur bu ñu lekkee ñoom ñoo leen ko jox keroog chemin de la libération bi dem nañ benn kër benn waajuru détenu bi muy wax sama yaram dafa daw mu ne moom buy liggéey doomam bi moo koy liggéey la ba fajar des fois moom mooy sax tëddulu ne ko noppalul pour booy bi nelaw moom mu jug jàppale moom mu jug yeggali ko parce que xale bi dafa sonn xale boobu lañ dem tëj ci kaso bi moo nekkoon yaay ji ku xale boobu moo nekkoon tànkam moo nekkoon ay loxoom ñi fi des bëgg a dem ci ay divertissement bëgg a dem ci leneen Sénégal changé moo ñu gënal ay benn quartier changé ñëpp am moo gën benn doomu aadama kese am bàyyi ibbi leen xel yi campagne mi ngi nii ñu ciy jëm mosoo leen gisoo leen benn politicien mu sañu jox suñu yaay yi ay vax ak ay tiset
Ousmane Sonko lu bëri def na ko si bopp yi mais li si des c'est à nous li si des ñun ñoo koy defal suñu bopp bàyyi man maa ngi nii si làmb ji laa nekk taxaw xeex dëgg moo tax xoolal combat sax waxatuñ ko mais man je m'en fous parce que xeexuma intérêt personnel man kese ma am amuluma njëriñ j'ai des milliers de amis yoo xamante ni kenn amul kenn xëyul kenn gontul lu ma am ñoom laa koy bokkal kon man ñu bañ ma tëgal ma toog comme ñoom moo ma ko gënal fuuf ñu may jox man kese nañ leen delloo si waat xel yi te xam ni projet bii du pour Ousmane Sonko du pour Tapha Mbeur du pour keneen ak keneen projet bii c'est pour tout le Sénégal te état bi système bii nii fekk jugu fi ñun ci souffrance la ñuy dee système bi fekk mi ngi fi ci jaay doole tëj ku la neex la ñuy dee da ngay dem ci ay France ak feneen ministre de l'intérieur bi nga xam ne moo nekk en cours su jaarul yoon dañ koy yóbbu procès Sénégal fii suñu ministre de l'intérieur kan moo ko sañ a yóbbu si yoon injustice yooyu yëpp ñu koy gis ñun ba pare ñu toog croiser les bras comme si dara xewul bu leen projet bi ñoree bu leen Sénégal ñoree bu leen seen avenir ñoree jóg leen bu leen xaar ku leen woo muy sénégalais yi fi nekk ak ñi nekk si diaspora bi ku ci nekk côté domaine bi nga nekk ñi mën a communiquer ñu communiquer ñi mën a nekk ci réseaux sociaux yi ñu nekk ci parce que dañ ci nekkoon bañ tëj internet parce que moment boobu noonu xeex bi tar na mais instant yi nii ñëpp a baissé les bras du yoon Ousmane Sonko mi ngi fële état de santé am dafa doy waar waaye su ko neexoon def ni yeneen politiciens yi dem lekk tëdd jàpp ñaamuram yor ay milliards mais defar Sénégal moo ko jaral mu dem tëdd fële ñun ñu bugg a dem tourner nekk ci leneen maa ngi interpellé képp ku nga xamante ni bëgg nga sa réew képp ki nga xamante ne benn bakkan bu rot metti na la képp ku nga xamante ne benn doomu aadama tëj nañ ko ci kaso bii muy élève war a dem jàngi dem mel mais ñi ñu jàpp ñëpp tëj leen ci ngor lañ leen tëj seeni waajur yi dañoo fier ñun dem nañ seeti seeni famille parce que jàpp ñu leen ñuy rey nit agressé wuñu jaay ñu drogue tuxuñu yàmbaa sàccuñu dañoo défendre seen réew bañ injustice taxaw dëggal seen bopp ñu ne leen yéen du ngeen ko fi nekkee dem leen tëdd ci kaso bi ñooñu kaso du seen place te dañ leen war a libérer dañ leen war a libérer te condition du si am mais loolu nag ñun ñii nga xamante ni ñun ñooy sénégalais ñun ñoo leen koy xeexal parce que ñoom fee ñu leen tëj mënuñu fa génnee seen bopp ñun ñu nekk si biti nag nañ jóg nañ fighting fii ba décembre seen programme yi ñu def nii man banlieue bi sax laay waxal parce que man ci banlieue bi laa dëkk keroog dama déglu Luc Nicolaï ma am lu ma naqari yéen banlieue bi dañ leen a saaga dañ leen a insulté Luc Nicolaï mu ne état bi su dee banlieue bi dafa dem ba incontrôlable na jël ay moyens mu def ko si làmb ji pour wan leen ni ñoom comme ay dof lañ boo leen defalee ay tëgg fecc concert ñu tourné si loolu fàtte actualité bi Luc Nicolaï loolu du cëram mais dinañ ko wan ni ñun banlieue bi néew doole rek moo ñu boole foofu mais ñun duñu ay dof boo xoolee ay intellectuel ñoo fa dëkk ay nit njaay ay responsable ay kilifa ñoo dëkk ci banlieue bi taluñu ay tëgg ki fecc Sénégal baax moo ñu gënal ay tëgg ki fecc état bi na jël milliards yi ne ci àddu ci Sénégal gi yëpp xëpp ko ci actualité yooyu nga xool xëpp ko ci programme yooyu nga xool ba xam jubbanti Sénégal duñ ko dem concentré wu si ay tëgg ko fecc bu leen kenn def ay dof jël ay xaalis dugal ko ci ay làmb dugal ko ci ay concert dugal ko ci leneen ak leneen xool leen programme yi fii ba décembre ku si nekk na dafa boppam analyse fii ba décembre ay programme week-end sur week-end pour ñu fàtte état de santé wu Ousmane Sonko ñu fàtte que ni Ousmane Sonko candidat la ñu fàtte que ni am na ay nit yu ñu tëj ci kaso bi ñu fàtte que ni am na ñu dee te ñun lañ doon xeexal nañ dem topp concert yi dem topp mosoo fi gis doomu ministre bu dem soirée Ibro Naajo wala soirée kenn ne fay tus tasar musoo fi gis benn doomu ministre bu dagg bi ñëw si stade bi di supporter benn mbër waaye am leen fulla am leen fayda te suñu xaalis la ñuy utiliser noonu suñu xaalis la ñuy dundee taluñ ñu ñun taluñ ñu suñuy programme taluñu làmb taluñu soirée ñun ñu bëgg a topp ay làmb ak ay soirée ki concert loolu dafa jor réew boo amee benn 50 000 dem yàq ko foofu suba lay jox say waajur suñ demee ba suñu nappkat yi ñoom ñooy jël gaal gi di dem Espagne te daan dem campagne di ñëw ak ay 8 millions 10 millions yabooy sax mënatuñ ko jàpp ndax tubaab yi nangu nañ géej gi ñun kañ lañ gëj a lekk jën bu mag jën bu normal ñun kañ lañ ko gëj a lekk ku ne boo wax la yàlla xam ne yow mi ne Sénégal gëj ngaa lekk jën bu normal loolu yëpp pour lan France moo ëpp stock or te amul or
suñu or bi kenn tegu ko si yoon. waaye bu jaaree yoon fii jeune bu ne di nga si génnaa